8e degré bi mooy liy xew ci média yi. xëy na joxuñu ko importance lool waaye léeg-léeg mu am lu muy jur moo tax di ko teg ci xel ak ci sago te mooy table yi ñuy organiser ci yenn chaînes yi bu teyee ñu ni nañu invité tijaan yi beneen ñu ne nañu invité murit yi beneen ñu ni nañu invité xaadir yi bu fekkee ni ñi ñuy invité ñuy war a wax boroomi sago lañu duñu wax luy provoqué waaw mën nañu wax lu rafet rekk ba keneen ak keneen dugg ca waaw boo gisee sant yàlla gi ñuy sant yàlla mooy góor gi façon bi mu liggéeyee tey ci tant bi mbokki murit yu sell yépp a ngi fi mbokki xaadir yi sell yépp a ngi fi mbokki tiijaan yi sell yépp a ngi fi mbokki laayeen yi sell yépp a ngi fi parce que dafa am lu ñu bokk lu ëpp tariqa mooy yàlla ak yonent bi parce que Serigne Cheikh du nitu tariqa c'est un homme universel mu donne ci yonent bi li mu donne ci moom te yonent bi duma wax ni c'est un homme universel mais interuniversel waaw moo tax ku donn ku mel noonu ñépp war nañu mën a xaj ci yow parce que mas naa leen ko wax ci benn waxtaan ëllëg yowmal qiyaam ku dekki ñëw ci sunu kanamu borom naan ko ana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yàlla dafay taxaw di la xool rekk keneen jóge fee ñëw ci sunu borom ne ko ana Serigne Touba yàlla dafay taxaw di la xool rekk keneen ñëw ni ko sunu borom ana Limaamu Laay yàlla dafay taxaw di la xool rekk keneen ñëw ni ko sunu borom ana Bou Kounta yàlla dafay taxaw di la xool rekk parce que ñooña fa nga séqeek ñoom la nga war a def pour yàgg ñoom bu ngeen ko defee dossier yi daf lay jiitu ci waaw waaw xam nga ana awalu shafiin wa mushafain hunak li ci gën a yéeme mooy defe ni ci nit ñi lay am mais ñii ñaan shafaa ci yonent bi aljanna ci li bokk te mooy bu demee ba amatul fu mu def kenn mu ñaan yonent bi shafaa pour yàlla élargirel ko defal ko extension pour ñi yàlla bëgg a teral ñépp mën fa xaj waaw looluy tax soxna bu jigéen bii toog ñu koy wax soxna Amina Laye Mouhamad Lamine Laye di porte-parole u xalif
di Layeen dafay waxtaan ak soxna ni ko Serigne Cheikh bokkul fii yépp ni ko ca yonent bi la bokk